Aja wax leen ma dégg wax leen ma dégg waxam bu baax la waxam dina ma ne zozolaria momo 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 aja ma dégg bu sopp de momo momo pot e marisu pot e marisu makama ma déggul pour ewal su pour ewal su wala ma déggul yow kon déggoo bu baax de déggoo bu baax ah weer ko may nekk nag wax leen yéen pot e marisu waaw dina ma ne zozolaria dina ma ne zozolaria dégg leen nag suba su ma ñëwee ba ngeen fàttali naa leen ñuus kaw ma woo ba pare nekk fii rek di wax di waxaat dégg nga aja waxaat nañ ma dégg daa génn waa daa génn wax leen dégg nga wax waa sa jiw doo toog sax ma wàcc bu suba dégg nga ñoo ko tey pot e marisu Kasi hindi lang. Ako maajaxale sax mu fekk. Dara lu xew kan si? Waaw mu fekk muy jàngal xale yi. Déedéet kay. Day na xamante ne ah. Hey, xamante ne dëgg wala digal pour ñëw woon si kër gi suñu kër. Dëkk ba. Waaye yaa mais woon sax dëgg la woor. Paa bi ñaax fay la woor. Man mën naa day jàngal xale yi. Ahmed moo fi indi paa bi. Ahmed moo fi indi kay mu ngi koy moo fi indi. Ahmed yéen Ahmed moo ngi doon de. day dox si mbir bi tasee rek jël indi tasee jël indi. Wóorul sax feebar bi sax. Wóorul lu muy soso weer koor soso laaja suul ay podemans dina ma neex. Moo fi indi. Ma kii ni muy jàngalee xale yi dama see amul pexe sax neexut moom moom ay sumbulu zozo lan iyaa man daal doy na waar daal. wax leen ne gis nga ku toogoon fii. Waaw. du woor. ñaax jom nekk si koñ bi ak xale yi su xëyee jënd ndékki miskit baawa añ ça dépend xaw man fa am jaaxal na ma daal. doy na dëkk waar bu ñu jógee fii la nga yebal pour mu ñëw woor si mais du woor. du woor. ak moom mu mel noonu yore comportement kilifa sax. man xale rek moom si jaaxal xale yi muy jàngal. doy na waar daal. yàlla baax na man fii daal man moo fee toog. waaw doo ko war si. maa ngi ñëw tam. am na si ñëw ñu ne ko jaar naa. waaw dina ko dégg waaw. yéen. incha allah. sa baax bu ñëwee mën na waaw comment fay si ji. te jub leen yéen. comment fay ñu. te après dama rafetlu la sëñ bi jaarale ngeen wax si